asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit bi dama bëggoon man ak yow ñu séq benn waxtaan man ak yow. li may njëkk a waxtaan ak yow dama lay laaj, est-ce que xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni bépp jullit bu toog ci béréb di ñaanal mbokkum jullitam yàlla dina nangu ñaan gi ba noppi ki toog di ñaan lim ñaan dina am même chose comme lim ñaan dina ko am. est-ce que xam nga loolu? soo ko xamee baax na, soo ko xamul maa ngi lay confirmer que yonent bee ko wax alayhi salaatu wassalaam. par exemple x mu ngi ni toog di ñaanal xaritam y, maanaam x mu ni yàlla maa ngi lay ñaan sama xarit y yàlla na nga ko jéggal. par exemple yonent bi nee na yàlla dina jéggal y de, mais yow mi ñaan danañ la jéggal. loolu moom yonent bee ko wax, bàyyil xel muy benn. léegi waxtaan bi nag mooy jullit bi ci boppam ak malaaka bi, pour yow kan moo gën a jege yàlla? li wér mooy malaaka mi moo gën a jege yàlla sunu borom tabaraka wa taala. bàyyil xel, moo ko gën a jege. xam nga lu tax? malaaka mi ci boppam yàlla moo ko seedeel boppam, nee na malaaka mi du mooy yàlla mukk ba ko yàlla bindeek tey, du mooy musta mooy yàlla, du wax lu ko yàlla wax loo wut, balaa moo nooyi sax day xaar sunu borom jox ko ndigal ak nooyi mu doo ko nooyi. kon malaaka mi gën a jege yàlla. kon tey su fekkoon dañ ne la nañ teg benn jullit mu di la ñaanal, wala ñu teg malaaka bi di la ñaanal, looy d'accord? man de su dee man la damay d'accord malaaka bi laay jël. malaaka bi laay jël parce que moo gën a jege yàlla. ndax nit ki ak nu mu mën a mel yenn saa yi dana mooy suñu borom, yenn saa yi mu def ay njombe wala mu wax lu yoonam nekkut. kon malaaka bi moo gën a am yaakaar, donte yonent bi confirmé na que jullit bi danañ ko nangul ñaan gi, mais malaaka mi moo gën a jege sunu borom, kon malaaka bi laay jël. d'accord nañ ci loolu? ay ca bismillah. léegi déglul bu baax ma wax la. Ali ibnu Abi Talib yàlla na ko yàlla gërëm, moo nekkoon 4e xalif di prophète alayhi salaatu wassalaam, nekkoon rakk ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. moom moo wax ni, nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo wax ni, yonent bee wax ni, déglul bu baax, nee na yonent bee wax ni bépp jullit bu jógee ci këram dem di seeti mbokkum jullitam bu feebar, jullit bu jógee ci këram dem di seeti mbokkum jullitam bu feebar, nee na bu dee bi mu koy def jamonoy ngoon la, maanaam ngoon moo jot mu dem di seeti mbokkam bu feebar, nee na yàlla sunu borom da koy booleeg juróom-ñaar fukki junney malaaka, maanaam 70,000 malaaka. 70,000 malaaka la yàlla di yebal ne ko ànd leen ak waa jële. ñooñu lu ñu def? nee na 70,000 malaaka yi dañuy wax ne ko yàlla na nga jéggal kii di seeti mbokkam bi, yàlla na nga jéggal kii di seeti mbokkam bi, di ko wax ba keroog suba di jot. bu fekkee jamono yu suba nga ko def ba tey 70,000 malaaka dañuy ñëw naan ko yàlla jéggalal kii di ko wax ba ngoon di jotaat. allahu akbar. loo xam ne kenn rek su ko defoon yàlla nangul la ñaan gi, mais tey yàlla yebal 70,000 malaaka ñu di la ñaanal toute la journée wala toute la nuit. gis nga ko ci lan? ci boo seetee sa mbokkum jullit bu feebar. yemul foofu di, te yonent bi nee na yàlla dina la bayal benn tool ca aljanna, tool boo xam ne dafay bëri ay fleur, ay garab, nekk biir aljanna, ñu di la ko arroseel ba keroog ngay faatu boo ñëwee nga dugg ci kër googu. yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax ci xadisu bu Ali abu daawuda moo ko soloo. kon mbokkum jullit, ndekete sa mbokkum jullit feebar ci këram nga jóge sa kër di ko seeti, aw yiwam kenn xamut nu mu tolloo. lu mat 70,000 malaaka di la ñaanal yàlla jéggal la ci ay jéego yooyu dox ci sa mbokkum jullit ngir seeti ko. mbokkum jullit nañu ko bàyyi xel bu baax, man ak yow. du ñàkk ñu gis sunuy mbokk yu feebar, nañu jóg dem seeti leen ndax ñu am ci yiw wi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. lii may waxtaan bi mbokkum jullit, nañu ko bàyyi xel bu baax.